nu jàll ci sama waa ji xamu leen nan sant yàlla ci Mansour Mbengue ngi ci rakkam waaye def lii moo ko mu la te boole noppi def li ko war def li sant yàlla la ci Mansour Mbengue mi ci rakkam moo ko mu la te boole noppi def nit ñi dafa ñor yàlla ak sëriñam lu baax lu jëm si ci mbuur ak julli waaw bu la def leen nii magal mam Ablaye Mbengue waaye ko sa bu Mansour nañu pule mi loxo magal Mansour Mbengue nan sant yàlla ci Mansour Mbengue mii ci rakkam moo fonk muula te boo leen noppi la ko war guddee bëccëg ni ngi def ngir yàlla ak sëriñam lu baax lu jëm si ci muula ak jullit ñu ko kuréel gi demal ca Dakar nga yéeg ca kaw ak ngir lu ne moo am jariñ yu rëy fa moom moo tax ñu wóolu ko fa Alaaji Mansour Mbengue jëfam ci jàkk yi ak jumaa yi ñëpp ko gis ak paas Makka yi ba ci man mii ak ndimbal yu rëy yi mu yor tiinal ci kaw tey ñëwal buula lii doo ko gis Sénégal ba mu daj tiinal ci kaw ndax du am yi baas de jeex na fi tey sa ay bu barkeel gi barkeel yëpp bëgg na xasar yal na ko yal la dugal aljanna moom amiin ne mu am dafa wax amiin amiin yal na saw fan mi yokku Alaaji Mansour Mbengue ko amiin yàlla sa fan yokku lool te amiin ma dellu boole ci nit ku baax ku yàlla gërëm bokkam yi seede ko kooku Haaji Malick Sayar ma dellu bo la ci mbokkam nit ku yàlla la gërëm bokkam yi seede ko kooku Haaji Malick man classe gi mu wér man maa ko fekkee ñu toog fii Haaji Malick Sayar xeesal ba ak ba bu neex baax man classe ci lu wér maa ko fekkee ñu toog fii Haaji mooy Aliou Maguette Mbengue yàlla mooy ñu ko ñor nga dellu wuy góor gu baax xam ne ñee waaw ba ko xam mooy Aliou Maguette Mbengue yàlla mooy Di
ci Soudan yar daara yar buubu yor ma baaba mee nga mi dem ma gamoo la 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 la